yàlla dina andi ay président yu topp ndigal bés a ngi dikk dëkk bi dina am ministre yi boppam dana am ambassadeur boppam dana am taalibe boo xam ne président lay doon. am na président buy ñëw dana def dëkk bi yëpp tali am na président buy ñëw dina def dëkk bi yëpp muy ay potolamp am na président buy ñëw lépp lu nekk Dakar dina ko def saa waaye ñii fi nekk duñu ay homme d'état ay homme politique la boo raggul seen ndigg nga waxale lu leen neex alal gi doo ci amoon te man du ma kooku déedéet du rëy rëylu ci man waaye bu ma takkee ñu takk kan mooy sotti sa morom ndox këru gan yaa ngi ni man maa koy tabax ñetti étage la sama alalu bopp la ndax këru gan yi billet Makka yi résidence yi nañ ko def usine xale yi liggéey Kaolack moo ëppoon usine ci Sénégal Koundam yëpp usine la woon gaar bi yëpp ay usine la woon tey xale yëpp ñu ngi Tambambalu këru gan yi ay téeméeri million nañ ko def usine xale yi liggéey résidence yi ñuy may sëriñ si nañ ko gas ay château d'eau def ko ay machine tracteur xale yi liggéey kenn bëggul sàcc waaye ku bëgg a dee weq li man contre ma li ñu defal sëriñ si bu ma ko amoon defal ko sëriñ si waaye nag bu ñu defalee tuuti sëriñ nañu fu susal ci xale yi itam am fu ñu xëy waaye xale yi di wundelu ci mbedd yi rek même addiya mënuñ ko joxe même addiya xale yi mënuñ ko joxe seen bàyyee leen di jox nañ leen dimbale alal gi du seen alalu xale yi la wote yaa ngi ñëw man duma politicien ñaanuma yàlla politique du ma ne benn taalibe duggal fii génnal fii xam ngeen seen njëriñu bopp du ma leen xañ seen njëriñ fu ngeen xam ne fii bu ngeen fu duggee ngeen am njëriñ dugg leen ngeen jaamu yàlla